maa ngi bëgg a dugg ci jàng yi guddi na actualité bi doy na benn bi rek laa leen di wax ngeen yóbbu ko nit koo gis juróomi yi fa nga ko topp buy tukki mu ànd ak moom bu nooraanee mu ànd ak moom buy gane ji mu ànd ak moom du tàggoog moom mukk te ku ci ne da koy laaj te ku ci ne li muy laaj dina ko jox. premièrement malaakal mawteeg la topp bëggul mbubb bëggul 100 000 francs bëggul 1 million ruu gi rek la soxla te foog mu jot ci nag doo ko xabal mukk ba mu wàññi ko doo ko ger mukk ba mu nangu ko booy voyage sax mu topp la booy nawetaani mu topp la léegi nga gis kuy tukki àggagul mu rey ko ci yoon bi wëlbati oto bi nga ne la njàng ba boole ci ñett dem fekk moo la topp rek naan la indi doo xàcc jaasi mukk ba mu dellu ginnaaw mbaa nga tànni ko 1000 francs bëggul neexaal ragalul ku ko xabalit kooku na nga ko bàyyi xel tóor mu nga topp xul yatawaffakum malakul mawti lazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjauna bankal sa baaraam benn ñaareel bi xam nga ban la suuf saa ngi xaar sa yàpp wi fekk lekkuñu ko du ñu am jàmm fiñ la war a suul mu nga ne ngang rek di xaar ñu ngay xaaree añ bu nekk ci waañ bi waa ji xanaa du dee mukk nag weer wi xanaa dina dee nag de xanaa semaine bii mu dee de xanaa bis bii mu dee de ba nga xëy na xuntum mu door a mën a am jàmm ñaar ma dem ci ñetteel bi fekk yax yi fekk suuf su maccaatul sa yax yi du ñu am jàmm sax yee lekk yàpp wi suuf su maccaat yax yi ñu ngi laaj yax yi di ko xaar foog ñu maccaat ko sax yaa ngi laaj yàpp wi foog ñu jël ko malaakal mawt nga laaj ruugi foog mu jël ko ki leen ñeenteel nag xam nga kan la sa ndono yi ñu ngi xaar nga dégager rek ñu teg seen loxo ci li nga amoon parce que yàlla nanguwul duubal nationalité nekk àllaaxira moom fi dara loolu lay bañ sa sëy day tas say moomeel toxu sa mën-mën dàqu noonu lay def niiw noonu la lay def bu sa ruu di rot rek sëy bi tax sa moo tax téere yi ne na ñu jamono bi sa ruu di dog bu fekkee ñu tibb ci sàkku ceeb bi lu ñu war a togg añ di ka tànn nga ne xot te dog loola kenn dootu ko añee dañ koy delloo ci sàkku bi doon na ko te saasa sëy bi tas na bu ruu gi rot rek sëy bi tas na sa moomeel toxu na booy ba moom tax yi ci biir moomatoo dara double nationalité laa la wax na yàlla nanguwu ko xam nga lu tax mën naa la ko wax mu leer fonctionnaire boo xam ne dafa am conseil mënu la dénkaane yëfam bu gisee ku ko wóolu ah waaw bu fekkee nag dafa dem définitivement mbaa mu wanteer yow dootoo dellu si te yëf yi foog ñu jëfandikoo ko dootoo dellu si te mbubb yi foog ñu sol ko keneen du ko sol dootoo dellu si te kër gi foog ñu dëkke ko keneen du ko dëkk ci Umar ibn Xattaab war na tàkkusaan dem ca bàmmeeli Medinatul Munawwara ya taxaw ci diggalem yóotu miir ba ne asalaamaaleykum ya alal maqaabir salaamaaleykum néew yi salaamaaleykum néew yi maa adasa indakum lu fi xew lu ngeen yendoo néew yi ne ci pat mu laaj ne salaamaaleykum lu fi xew ñu ne pat mu ne bu ngeen ma waxul li xew ma wax li xew seen ginnaaw seen jabar yi sëy na bu yàgg seen alal ji séddoo nañ ko seen kër yi ñeneen dëkke na ko benn néew na ko may ma wax la tuuti mu ne ko nun itam de lu ñu jiitaloon fekk nañ ko fi lu ñu saraxe woon jox nañ ñu duubalam lu ñu sàgganoon ba bàyyi ko fa réccu nañ ko ñeent laa wax de malaakal mawteeg ruu gi sax yeeg yàpp wi suuf seeg yax yi ndono yeeg li nga am bi ko juróomeel nag mooy koo amal affaire soo ko fàttewul yëpp mu ngi lay ëkku bés penc booy peese mu tonni li nga ko amee loon nga door a dem mu door a dem waaw parce que suñ borom a ko wax daf ne bu ma désarmé ñëpp armé man kenn parce que bés penc dinaa koy wax gars yi ñu di ma ree sëriñ si nañ leen déggal tey jéem a def li yàlla santaane di taasu seen barke mais buñ dépendre ci ñoom óorul séeréer bu muus ba sëriñ ba bëggee jël sàqam te mu ne ko sëriñ gi na may def ndew mu ne ko dama lay jox lu gën dugub mu ne ko sëriñ gi lan la mu ne àjjana sëriñ bi ne tekk mu yàgg mu ne ko waaw boo ma gàddulee àjjana su ma la jëkkee dee fu ma lay xaar war na ko koo wax nag mbay waaw rendez-vous daal ci koo gàddul àjjana nañ leen boole yeew suul óorul gis nga 100 mètres gii ci Ndakaaru
sëriñ bu ne sa taalibe nga fa fanaan te mun la koo génne amul benn sëriñ bu amul taalibe bu jubadi bu ne fii ci sàmmet te mënu la ca dara kon ko yàlla téye kañ doo ci mën dara te da lay téye ndoog moom yonent bi li mu wax du dañ nee na nit ku ne bu bés pencaay yaramu neen ngay jóge ku mu doon hadis lu yàlla wax ci nabi lu yàlla wax ci nabi dëggalu ko di def ne lu mu wax maa ko wax yéen a mel ni ñu mënatul a jàng maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa alxuraan wax loolu nabi nag moo wax ne yuhsharu naasu yawmal qiyaama huraatan